الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الأصفياء الأوفياء والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما دامت الأرض والسماء. bokk yi gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp, yàlla na nu yàlla boole jéggal. tomb bu ñuy fàttalante dañu koy tënk ci lu jamono soxla, muy fàggu lu lew. bokk yi lislaam fa nit di yóbbu ñoru ko, fa mu koy jële moo ko ñor. fa nit di yóbbu ak lu mu fa mën a yóbbu ñorut lislaam, waaye fa mu koy jële moo ko ñor. fa mu koy jële ca lay xool ba xam lu muy nangu la waaw wala déet. su fekkee jële na ko fa mu ko war a jële, su boobaa yam cay xoolaat mooy gàkk ya koy gàkkal, ndax ànd na ak njistal, ndax ànd na ak aaw mooy bëgg ku la nawal sa jëf wala yow sa bopp ngay naw sa jëf. yàlla ñu ci yàlla musal. suñu borom subhanahu wa taala mi ñu fi indi ngir nu jaamu ko moo nu joxañ sallallahu alayhi wa sallama ci lu ñuy dugg rek ñu xam fañ cay tàmbale ak fañ cay yem. suñu borom moo na wax ci alquran jaarale ko ci lamiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne yàlla mii yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo bind suuf si tasaara ci wala yaatal ci lim ci yaatal ngir yéen kenn ku nekk bu xëyee na dem wuuti dajeeg dogalu yàlla mu jox ko lam koy jox su fekkee lu mu war a wut la. huwa alladi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. suñu borom mi ngi dendale wuuti faggu lu lew, dendale na ko ci alquran ak jihad fi sabilillah. kon wuuti faggu lu lew lu am solo la ci ab jullit, lu am maanaa la. ku jihaad dañ daan wax rawit mën na cee jihaad, bañ di dajale rek yor ab radu mel ni ku ay gëtam neexut lu ne mu rocc ko andi ko, waaye day xool fa muy teg loxoom ak la muy tànn. bu ñu demee ci alxuraan dañ ci fekk wa axaruna yadribuuna fi l ard yabtaxuuna min fadlillah, mooy ñi faggulu ñiy wuti di faggulu lew. wa axaruna yuqaatiluna fi sabilillah, ñii dañuy fare fii ñii di féete fee. ndax kat li tax faggulu lew am solo lool, jullit yi mas nañoo soxla soo xam ne mënuñu koo ñàkk, mooy ku leen takkal ab xare te kenn yurub dara. ca la Seydina Usmaan laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ngeen di soxla, mu wax ko mu daldi koy def fa saasa. moo tax sëñ bu mag bi ne yonent bi fanaan na guddig lëm di ko ñaanal yàlla. waxoon na bare sax bis ni ki tey Usmaan dara toppatu ko. moom la sëñ bi di ko kañ naan bu ëllëgee yàlla dana ko digal mu romb mbooloo mu bari moo xam ne sa war a yayoon na leen. kon bokk fàggu lu lew di ko yóbbu fa nga koy yóbbu mooy li ñor lislaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki li muy jël di ko def ci biiram tey ñaan yàlla mu rees ak jàmm mu jaamoo ko yàlla, la ca gën mooy loo xam ne moo ko liggéey ci loxoom lu lew daal di joxe misaal ci yonent bu ñuy wax si Daawuda alayhi salaam. nee na moom daawee su ko jox muy jël, waaye lu mu mas a jëfandikoo rek moo ko liggéey ci loxo. loola nag yëmut ci soññe ga, yëmut ci wala kañ rek Seydina Daawuda alayhi salaam, waaye daf cay joxe misaal ne kenn ku ci nekk daa war di kaññe waaye wutu toog rek di nekk. bokk yi fàggu lu lew dana jural nit yenti yëf. bu njëkk ba mooy dana musal diineem, dana am lu jàpp ba mën a sàmm diineem. sàmm diine nag mooy sàmm ngor. ka doon jébbalu ki sëñ bu mag bi ku nekk wax
moom ba muy wax daf ne jox naa la lépp ba mu des sama ngor mu ne ko loo ci jublu mu ne ko moom laay sàmmee sama diggante ak yow saa bu ma naree dëpp sama ngor ne ma yaa ne woon nangam dana ko sàmmal diineem ba kenn du ko mën a dogale ci da nga def lu lislaam di tere waaye dana sàmm ab deram ba kenn du ko joxañ ci lee mu yor moomu ko wala fu mu ko jële laaj yu dul jeex dana ko musalit ci du rusa jàkkaarloo ak nit ñi di leen xool waaye dana ko musalit fu ko nit ñi tegoon day dolli ko waaye du wàññi ko mukk bokk yi ana ko diineem am gàkk-gàkk mooy koo xam ne saa bu lëf ne këtt na jonn rek mën naa wax loo xam ne dañ koy topp di ca topp diine jëpp te yoonu diine ji nekku ci waaye moom moo tax ñu koy toppee diine waaye nus lu derab bu ñoom di jare nit mooy da ngay muccaale ñu bari ndax léeg-léeg ñuy joxañ koo xam ne joxañ ba du yem ci moom dong waaye day law ba kum nirool noo mel wala looy def rek ñu ne ca la bokk te man yàlla xam ne mën naa am bokku ca moo tax kenn ci gaa yu jëkk yi nee na woon nit dana def bakkar boo xam ne mën na koo tuub yàlla jéggal ko waaye la gën a gaaw ci jóge ca bakkar ba te du ca delluwaat mooy mu wuti ba mu fexe ba am ci lu mu jàpp tam doon lu lew su boobaa kenn dutu ko mën a jox alal ju daganut kenn du ko mën a def loolu daganut ba ca bam cay amee alal faggul lew nag jëfandikoo ko jaamoo ko yàlla suñu borom santoon na ko bu yàgg ñam daan yónni ci nit ñi daana leen wax ne yéen ñii fexe leen ba li ngeen di lekk lew moo tax saa boo ne yàlla rek mu ne yaa rab mu ne yaa rab dellu wax jullit ne leen dee leen fexe bay lekk lu lew te di ko sant yàlla mooy di ko jaamoo yàlla rek fekk lekk lu lew Seydina Omar ibn Khattab joxe na ci misaal mu leer mbokk yi ña àndoon ak yonent bi amuñu benn gàkk dañoo tàmbalee woon ci yonent bi yam ci moom kepp te lu ñu xamuti ñu laaj ko ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul wax dem leen maa ngi ñëw waaye daan ay ci la ñu dem Seydina Omar ibn Khattab masis na koo yët coow loo xam ne na mu war a mel la mel ba mu ca jëfandikoo mu ne ka ko andi woon foo ko jële mu naa wax dëgg yàlla bi sama attu gàtt génn gëléem bu ne ci dëkk bi koo xam ne boroom da koo saraxe ne ku bëgg na rat gis naa mu ñëw ci fa ñuy wute ndox di junj mel ne daa bëgg ndox jamono ba ma koy rootal muy naan nag di ko wëgg ca laa ko ratte wayal ko yët la ci nu mu def ca mbooloo ma daa dem fee looju ba soow ma jax takk mu ne ko fi nga ko jëlee moomoo ko moo tax duma ko bàyyi muy la ci sama yaram am na soxna su baax soo xam ne jàkkaarloo na ak burum këram wuute naag soxna yi nga xam ne dañuy tàllal rek ñu di ca teg seen yoon ci fu ko borom jële ak mooy kan dane borom këram ca digg ëtt bañ doon ndéegoo diw gis naa ne fan yii reer yu baax nga fi indi ak ndéegoo yu baax te ñun xam nañ sa liggéey ragalal yàlla ci nun bala ñoo layoo yow ëllëg ñun kat mën nañoo muñ ab xiif nañ ko daan muñe ba nga tàmbalee ko te am dara waaye sa waraw ëllëg ma mënuñ ca muñ dara moo tax gaa yu jëkk yi nga xam ne moom dañ daan xool di settantal ku ci mas na yaa rab rek mun a yaa abd soo déggee ci jamono ñaan ndax ñaan daa nangoo tuut léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeraloon na ko danga gis waajoo xam ne ji day saalañ yem sol tilim lool te kat loolu dañ ciy nax aw nit suñu jamono defe nañ ne ku mel ne ku dëddu adduna rek lu mu wax yàlla def ko déedéet nee na da nga gis góor goo waajoo xam ne day sëqal bopp ba ma saalañ mu fundooñ lool du sol lu set du dëkk fu set waaye nag day dëkk tàll ay loxoom ndax dañ koy yaakaar ci ñaan mu naan yaa rab yàlla na tekk
dégg na ko de waaye la ko teg mooy la muy lekk jagut la muy sol jagut la muy dund dara jagu ca kooku mënut a am connexion mi ngi mel ne ku yor téléphone kese boo xam ne amut piis day gis ci ñuy woote mu bëgg a woote na ñoom waaye amut piis te bu amee piis te amul lu mu woote yi du mën a woote moo tax xasanul basri yi nee na taqwallaahi ma nga fam nekkoon ca ñam nekkoon li feeg du fa jóge li feeg demuñ sax ba bàyyi yu dagan yi di ca di ko moytoo yu xaraam yi ku ne duutu lekk nangam te yàlla daganal ko ba nit ñi kenn duutu ko yët mën naa mucc ci di ko yët loo xam ne lu mel ne la dagan la te fekk fañ ko jële jagu Abu Darda nee na ragal yàlla nag léeg-léeg ñu fooge ko foo xam ne nekku fa nee na ragal yàlla fa mu nekk mooy koo xam ne kii lu toll ne fépp suuf sax xeebu ko ci jëfandikoo ko wala mu di ko jël te xamul fa mu bàyyi ko ba sax àgg ci yàlla daganaloon daf koy tere boppam ndax moytoo ko yi nga xam ne daa xaraam su ma jëlee misaal xar bëy gëléem yàlla tudd na ko ci alxuraan ne mënees na koo jëfandikoo waaye am nañu dem ba tere ko seen bopp ndax mënees naa xëy xëy indi leen ci lim boo xam ne bii ñu ko indi xamuñu fi ñu bàyyi ko xamuñu fi ñu ko jëlee su leen wóoree nag moom du ci jëfandikoo woon lenn dana mucc ci jëfandikoo ca boo xam ni bii fa mu jógee jagul kon boog nii nit di raxasoo bala moo jëfandiku wala mu dem barab ba dikk bala moo jox kenn loxo mu raxasu comme ni ñu ko fi doon diglee ay at loolu lislaam dana ci jiitu bu yàgg lislaam nee na balaa nit kiy génn bay jaxasoo gi sax bu yeewoo rek fa mu doon nelawe yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko bala moo dugal ay yoxoom ci gémmiñam na dem raxasu ba set wicc ndax nee na xam fu loxo ba fanaan kon lu ci nekk bu ca nit di dugal ay yoxo lum néew na seetlu kem kattanam ba xam ne bu ko ca jooyee doo ko ci gémmiñam bu reesee bu jaamoo yàlla nangu yàlla nu yàlla dimbale ba xiirno ci nuy fàggulu lew saa su nekk ma fàttaliwaat ko lislaam amul soxla ci ki koy yët lu bari ñu di ko tudd mu ne kañ lam am soxla mooy kooko fu mu ko jële ak ba mu koy fàggu ci lan la ko fàggu sëñ bu mag bi joxe na ci misaal mu gàtt nee na lépp loo xam ne bañ koy fàggu faat nañ ca waxtu buñ ko yët suñ ko yëtee it bu fi bàyyi ko buñ ko boole ci lim moomu ko soxlawu ko bokk yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jéggal di fàttali sunu bopp di fàttali bokki jullit yépp ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah muy jëfe ndigali suñu borom yi di bàyyi ay tereem di fàttalante ak sunu bokk jullit yépp benn tomb boo xam ne dafa mel ni jamono daf koo laaj ana lu xew mooy ku nekk xëcc jëmale ci ak wetam muy at-ta'assub farloo nit mën naa féete te mën a bañ a farloo noonu la nu suñu borom bindee daf noo bind jox nu ay xel ñuy tànn ga nag daa am bu ca gënal yàlla na ko yàlla déggloo moo wax ci alquran wuute gi ñuy wuute ba faw min kulli shay'in xalaqna zawjayn yépp nuroo soobagu ko mu def ko
ci wàllu pas-pas moo ne huwa alladi xalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min ba faw ñii dañuy nangu ñii di bañ waaye nee na nag nangu moo gën inna alladina amanu wa amilu salihati lahum jannatu naim moo gën fuuf gàntu wa lilladina kafaru bi rabbihim adabu jahannama wa bisa almasir bi ma jëkk wax mooy fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur waaye nag nangu moo gën fuuf yàlla moomu nag nga xam ne mooy def di dindi moom la soob mu defe ko noonu yi lu ci ne mu bind ca yu wuute tànn lu ca mu jëkk a bañ farfarloo mooy ku ne xëcc jëme ci ak wetam rek moo ne woon wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum ana bokk yi luy farfarloo mooy koo xam ne kii boo xasee ba féete ak moom gisatoo njuumteem te doo ko xool mukk doonte mën ngaa teg sa bët ne juum na loolu bokkut ak tànn dafa mel ni nit ñi li leen gën a jafe fi mu toll nii mooy tànn far lañ xam far kim faral gisatut njuumteem te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne nit ñépp yàlla leen bind noonu ku ne mën naa juum waaye ki xas ba farak kam faral moom gisatu njuumte te du ko xool mukk waaye kam faralut du teg bëtam mukk ci lu baax lu mu def mën na koo xool xel xam ko ni ñépp waaye ana na muy def day du mooyu bu ko nangoo gis jëfandikoo rek fa innaha la taamal absar loolu moo yées fa innaha la taamal absar walakin taamal qulub ku nekk foofu na xam ne ay gëtam mi ngi xool ni waaye xool ba tàmbali na lëndëm ndax yàlla day tere daa bañ ko farfar moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngale mu mat sëkk jàngal nañu ci alquran waxe suñu borom ji muy wax ne fattaqullaha wa aslihu daata baynikum na ngeen teg seen tànk ci ndigali suñu borom yi te bàyyi ay tereem ba faw te fexe ba seeni diggante di rafet kiy farfarloo nag seetatut lu rafet diggante ma kenn ku dul fam far ak ku bëgg ku fa far ak bëgg ku fay far ni moom ngeen su ngeen defaree seen diggante ba mu jag nag ngeen maaseendoo nag topp dugg ci jàkka yi di aji màkka di dem ak dikk wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin fa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin fattaqu llaha wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin jëfe ndigal loolu nag la ca jiitu mooy kenn ku ci nekk lam am ci yow nga jox ko ci ay xàq waaye xàq yi ci gën a féete kaw suñuy diggante ñun jaam ñi mooy loo bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moroom doo yéene sa moroom mukk loo yéenewul sa bopp ñu baax ya daana ñaan ne lu leen nar a dal yàlla na ma dal ba noppi kon yéene na leen baax def na leen ni boppam amu ca fu muy far yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo leeral ne kenn ku ci nekk ak ngëmum yàlla du wér mukk ñu ne kon nag nga la fañ ko nar a waxa ci suñ góorgóorlu gi yépp ndekete yoo amuñu ak ngëm mu ne ku ci jaarut fii ma wax fi may bëgg a wax nii ak ngëmam bu jàppee ne ma ngaa ak moom it tàggoo naa ak moom bu yàgg ñu ne ko mooy mu ne mooy kenn ku ci nekk balaa ak ngëmam mu wér dëgg day fab boppam teg ca gannaaw jiital ñëpp lu mu seen muy njariñ na ko wane ba nit ñi jëm fa mu ne fëx topp ca ñoom lu mu ca am baax waaye bu kenn jariñoo rek bu baax dellu ko leeral ci loo xam ne jamono mën na koo wane bu baax nee na jullit dëgg ak moroomum jullitam wala mbokkum jullitam dañoo war a mel ne ab tabax ku ne xam ne tabax bii ñu nekk bu doon benn moo ne fii benn nefe dana yeex a taxaw mel ni mu mel waaye dañoo jëli fee lii tabax lépp lu ci nekk mel na mu war a mel ñu def ko fañ ko war a def
mu toog fa jàppanteeg moroomam ba ne sàng ba mu koy misaal dafa ràbbale ay waraam inna al mumina lil mumini kal bunyaan yashuddu baaduhu baadan wa shabbaka asabi'a dellu wax ne altine ju nekk ak alxamis suñu boroom danaan jàkk ñam doon yónni ñëw kenn ku ne ñu ne ko diw moo def li diw moo def li diw moo def li wax ko ko nag tekkiwu ne da koo xamul waaye atteb ëllëg bu nar a maandu la mu naan tegal lee fee nee nañ maa ko moom lee moomuma ko lii maa ko moom lii moomuma ko ba yàgg mu gis ñaar ñoo xam ne dañoo bari la ci li yàlla ne moo ko moom lool waaye xool na xool gis ne ñoom ñii kat am na ñu ñuy fasanteel ay tuñ ña ngay farfarloo ba kenn nuyu sa moroom ndax kat kii laa farak kii kee farak ka yàlla ne kon tegal leen fee seeni yëf moom ba ma seetaat ko suñu boroom nag yàlla ñu ci yàlla bu sa moo gën a xam ñépp waaye bu sa boolee di seetaat nag lu mu seet dana ko gis la muy gis yàlla na doon lu nu gënal bokk yi kenn ku nekk féete te bañ a farfarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko jullit yépp ñoo féete bokk gëm yàlla bokk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk alquran bokk fu ñuy julli jëm bokk di aji màkka lu ne mën nañ caa wuute ba mu des bokk fu ñuy aji màkka bokk fu ñuy aji ji màkka ak fu ñuy julli di jëm ba muy soog a jógee makkal mukarrama ci ndigalul suñu boroom ñëw Madina ña ko fa jiitu woon gàddaay ci ndigalam ak ñam àndal ak ña ko fa fekkaat daa doon lim bu takku waaye ana noonu ko lijjantee ba kenn ku ci nekk di sant dëkk boo xam ne mën naa am tey nga fi ma sa dikk wala boo fi ma sa dikk gëñ nga fi te fa soo fi yéene jógeeti yóbbaale wu fa dara bàyyi nga fa sa alal fa nga bàyyi ko ndax pas-pas bàyyi fa sa njaboot bàyyi fa sa alal yépp ak sa suufi maam war a sancaat foo xam ne fa soo fi yéene jógewaat te amoo ci dëkk ana noonu ko lijjantee farfaralante wut ca seetut ña bokk meen wala deret mu boole leen kese waaye ña bokk pas-pas di ay jullit ñoom ñëpp la jël ci loxob kii gàddaay fab ci loxob ku dëkk Madina fab ci loxob kii dëkk ma jóge Makka teg ci loxob ku dëkk Madina ne boole naa leen féetale naa leen ngi daal di koy dund fa saasa am na ci koo xam ne kii moom dem na ba fab ka ko yonent bi boole lu féetale kook moom dem ca waa këram ne ko waa kër gi xoolal ku la ci gënal ma féetale laa muy sa soxla di séddoo bay séddoo ba bëgg a séddoo ay soxla ñooña xam nañ lan mooy féetale farfarloo nekk fa am na ci ñoo xam ne bu ñuy lim seen bokk mën naa am sax danañ yeex a daje lool waaye leen boole mooy pas-pas baax ba yonent bi ku ne mu féetale ak sa moroom noonu lañ ko jëfee am na ci kooku daa dem ca bitigam ne ka ko yonent bi féeteel nañ ko dagg ci digg bi nga jël lii ma jël mu ne ko déedéet Seydina Abdurahman ibn Awf da ko ne waaw li nga def baax na waaye wan ma rek ana fu marché ba nekk maa ngi kus tuut te wax ma lenn ci li fi gën a dox rek ma dugg ca kooka xam ne lan mooy féetale bu baax a baax a baax a baax dem nañ ba bu ñuy ñaan duñ ne yàlla ma may nangam yàlla na nga nu may nangam lañuy wax bokk ko ñépp rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaban naar ku ne xam na ni kenn ku koy wax ci waxin bi wéete woo ko yow doom rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil imani wala tajal fi qulubina gillan lilladina amanu it ka koy ñaan yemale ko ci boppam kese wutu ci ku muy farfarloo waaye ñam féeteel
la jiital yam ca kepp rabbana innaka raufun rahim kon boog féete mënta ñàkk jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ féeteel ci biir diina ji ñenn ñi ne am nañ ci ñuy féeteel di leen déglu waaye yàlla nañu yàlla musal ci farfarloo léeg-léeg farfarloo yóbbee nit loo xam ne day dem ba ñéeg mooy koo xam ne mënut a tëbal bëtiku mooy ku rëy rek ku rëy danay farfarloo ba des ca fa te xam na ni fii du fa danay dem bay taxawal taarix bu yees peq boo xam ne kenn mësu koo dégg moom dong moo ko xam ngir farfarloo ba far tuutal ca lool kam yi faral waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne dañuy farak moom mu def lu yéeme loo xam ne mën na ko defee nu gën a rafet dañoo fekk mbooloo mu am ay jafe-jafe ñoom ñépp nettali wax kenn li fekk tudduñ ca kenn nam ku mu faral amu ca soxla waaye saa bu ñu ci tuddee ku mu faral jalal na ko fu mu nekk lu mu sori sori mën a ñokkat dem ba àgg fa ne ceeb sempet kam fa faral bàyyi fa ña des te moo ne mbokki jullit lañ mbokki pas-pas la ñuy doon wala sax bu dul mbokk yooyu yëpp sax bu fekkee ñoo bokk réew mi sax mbokki réew mi lañ waaye kenn rek moo ko si ñoon ndax kookaa farak moom mu farak kër bu ma ko waxee weesu na kër sañ diw rek waaye tarixa yi laa bëgg a wax rek kon boog yàlla na nu yàlla musal ci farfarloo suñu borom day kuréel bu ko gënal ba muy wax ne fa minkum kaafirun wa minkum mu'min loolu fi lay sax ba faw ndax imaan kufr moo ko fi jiitu kufr moo tax imaan ñëw fi ba fi ñu toll nii kufr day ëpp doole day gën a bari doonte mi ngi wàññi ko bu baax a baax a baax a baax ci suuf nag te duñ ko wax waaye noonu la soobee suñu borom waaye ñi nga xam ne nag mooy ko nangoo ko bañ rek ñi nangu moom ñoo gënal yàlla ndax am na lu mel dig loo xam ne bu ko tëg lëm di ñekka des mooy ñi nga xam ne dañoo féeteeg moom faruñu ak moom dañoo féeteeg moom ña far ak keneen nag su ëllëgee it ñooy bokk fu ñuy dem yan ñu yàlla musal ci loolu am na fu seytaan di waxee suñu borom la ughwiyannahum ajmain illa ibadaka minhum almuxlasin yàlla na ko yey nga sa bopp boo ne minhum almuxlisin léeg-léeg mën naa wëlbati ko jax-jaxal leen waaye nga féet ak yàlla yàlla féet ak ñoom moom wóor na ko ne mënalu leen dara summa la aatiyannahum dana leen dikki ndeyjoor ak càmmooy ak kaw ak suuf ak fu nekk gannaaw ak kanam waaye nag ku wét ku wut ku muy faral santut yàlla ci féet ak yàlla féet ak moom su boobaa seytaan da koy yomba fexeel lool wala tajid aktharahum shakirin li gën a yées ci ñàkk a sant suñu borom mooy yàlla féet ak yow kooko wan gannaaw suñu borom te moo ne bëggut kuy farfarloo nga ne faw moom loolu fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi wut koy faral far laa wax nag far bu ma ko tënkee mooy koo xam ne daal dootoo gis ci moom dara xamoo defar na xamoo defarut xamoo yàq na xamoo yàqut waaye moom nga faral rek ka nga faralut it xamoo defar na xamoo defarut mën nga teg sa bët ci lu mu def mu leer nañ waaye doo ko dégg doo ko gis yàlla na yàlla musal ci seytaane ak pakkam te maralenu ak gëm yàlla ba faw ak féeteeg suñu borom ba faw yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin bokk yi gannaaw bu nu santee suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam
noo ngi fàttali sunu bopp di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali ñu gën a fab suñuy tànk ak suñuy gët teg ko ci taqwallah bis bu nu borom bi di woo yàlla na nu fekk ci taqwallahi xaqa tuqaate yàlla na nu fekk ñu doon dëgg-dëgg ay jullit tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk ci fukki weer ak yaar inna iddata shuhuri inda allahi ithnaa ashara shahra bokk yi gan am na yaar ci xaq yu dox digganteem ak kami gane ci mooy mu gàttandu ko buy dem mu gunge ko bu dee ganu nit ni nun gàttandu ga bëñ da caa war a bokk walla bu ca bokkee kay gane ji am xelam dana dal lool bashaashatu wajhi almar'i xayrun min alqiraa fa kayfa bi man yati bihi wa huwa daaxiku aw ñam topp ca ak naan topp ca la ñuy waxtaane su fekkee lu dagal la door caa topp ku mu lay nuyoo léeg moom mu nuyoo la ak moom ku koy nuyu si ko suy demit bu koy gunge mu wan ko ne mënoon nga fee gën a yàgg bu dee nit ñu nun waaye su dee jamono nag joo xam ne wàññi nañ ko ba mat fukki weer ak yaar la ñuy tàggoo ak fukki weer ak yaar yooyee mu dem at mooy sant yàlla ndax ba ñu koy séentu daaw am na ñu nu fi nekkaloon ñoo xam ne nekkatuñ fi ne noonu seen bi yafus taxu ñu wute ko benn ñaareel ba mooy gunge ko moom at ñi di dem ak tuub gu sell tuub nag suñu digganteeg suñu boroom ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee def ko misaal ci alal ju réer boroom rek alal ju réer boroom joo xam ne bakkanam la ca tegoon ba mu koy wut ba mu ko wutee ba am ko mu dellu ci teg bakkanam ngir sàmm ko te aar ko mu xëy réer ko mu tëcc mu tëcc bam naagu ci ne duutu ko gis ñàkk na ko mu xëy bis rek fekk ko ñu tegal ko ca ëttam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbégte ma waajooje di am bis bu jaam bi jàkkaarloog suñu boroom tuub mbégte mu raw moom la suñu boroom di am digganteem ak jaamam boobu kon boog fukki weer ak yaar yu jàll ku ne moo gën a xam boppam lam ca def ak lam ca deful waaye tuub moom luy gunge am at la kenn ku ci nekk na xool ci noonu ñaata yoon la dégg ci at mi noddu gu jëkk taxut mu dindi malaanam walla mbàjjam ci ñi ko man ne fojjet dem waaj julli ñaari rakkay fajaram di nekk suba jot mu julli ko kan ci nun mooy xool daaw bare ñaata waxtu la dégg asalaatu xayrun min an-nawm mu ne pat feddi la waatu càngaayam ku ci nekk xam na lam ca def kan ci nun moo duggoon daaw ca koor ga cib néeg tàngoor yu sonal ko ndax jóge na tukki wala demoon na ba sonn mu ubbi fa muy denc yu sedd ya na ca tam kenn xamut ku koy defoon daaw fukki way deeg yaar xam na boppam ne tuub te xam na fukki weer ak yaar dem na te duutu dellu si waat ci dundam bokk yi at mi ñuy tàggool mooy fukki weer ak yaar yi rek du ñëwaat xanaa meneen kay lañuy waxaat
su ko defee ñu gunge ko tuub gu set wicc gu sell sunu diggante ak sunuy diggante ak sunu borom benn lañ ci am sunu diggante ak sunu borom te baloonte xaq suñuy diggante ak sunuy moroomi jaam bu kenn sàggan nag fukki weer ak yaar yépp xoolut fàttaliku wut fuñ ne ñi ngi nodd noddu gu jëkk mu jaral ko jóg fàttaliku fi fuñ noddee asalaatu xayru mina nawm noddu suba mu jaral ko jóg bu mu ko ñàkk a fàttaliku ba yaakaar ne moom jeex na gannaaw at naa ngi jeex te dellusiwaat léppam yàqu na déedéet ki ñu ko séqal mooy tabaraka wa taala moo waxoon ne inna allaha binnaasi la raufun rahim lim leen ëmbal lépp buñ ko gisoon lépp yërmande rek la waaye nag ma ngi cay beral loxo ëllëg ñi nga xam ne buñ leen waaree ñu waaru seen xol a ngay dund yàlla noonu yàlla musal ci xol bu wow koŋ xol bu wow mooy xol boo xam ne waaraate mënatu ca dugg képp xolam wow mooy koo xam ne lu ko neex dong la bëgg di dégg ginnaaw lu ko neex la bëgg di dégg nag jërëtut di ko wax nañ seeti ka nga xam ne suñ ko nee mu taxaw suñ ko joxe bu dee fañ ko war a joxe la mu jëm fa moo tax bu kenn naagu ci ne lam def ci fukki weer yeeg yaar mënut a baax li ci kanam axakal suñu borom moo wax ne moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul yaa ibadiya alladina amanu qul yaa ibadiya alladina asrafu laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa algafuru rahim kenn nit ku ko faat ci lu dul lenn alquran dafa wax ne dafa mel ne dafa rey ñépp ñu leen ci kaw suuf si man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ard fa ka annama qatala annaasa jamia waaye nag tuub la jaar buntu tuub la ubbi dugg ca biir sunu borom jéggal ko kon boog fukki weer ak yaar yu jeex yuy nar a jeex na keneen ku nekk xool daaw bareel bu mu tuddee noddu gu jëkk ak salaatu nag tuddaale naa mboolem ponk lislaam yépp kenn ku mënoo dem Makka daaw te demutoon te sàrt yi dajale woon na ci moom te amutoon ngànt na xam ne am na lu ko faatoon daaw bu mu ko faat ren ginnaaw mën na ko ren nam ko mënee woon daaw koo xam ne duggoon na ci néegam na tamm naan ci koor gi te amul ngànt lu sharia nag lu tax muy dog na gaaw ndax xeeti koor yi dugg na ñu ngi ci maamu koor maam nag soriwul lu lim ba bari bari maam ka jur moo say topp waaye ku ci nekkoon ci caaxaan kese waxaale wuñ ko na gaaw ubbi buntu tuub dugg ca bokk yi ñooñu ma tudd léegi ne ñoo fi jóge ñoom ñëpp diggante daaw ak ren rëccu kese lañ fa nekk ndax ku ci nekk am na lu leer naññ ca lañ ko doon waxta ak gu ca woon lu leer déegi ñëpp gëmandoo def na ko ñun ñi dundee li nag lañ ca man mooy la ñu ko sant ñu def ko ca mooy waajal ko suturaal ko mooy fab suuf satt ci kawam ba mu fees dell ñu dem suñu yoon mu dese ko nag ay yeneeni jéego yu sori ba ca gën a sori mooy faaw mu nëbb ñu fa ñun ñëpp bañ fekk ko waaye nag kenn ku ci nekk day tàmbalee gis nag bu ñëpp demee lim fi nekke woon yàlla nay la lu gënal tam dajeeg la gënaloon suñu borom waaye fa lay toog di nekk ba ñun ñëpp ñu fekk ko fa ñi ñëw suñu gannaaw ñëpp fekk ko fa ña demoon ci jamono suñu maam aadama fi mu toll nii ña nga fa nekk toog di nekk kon boog nañ gaaw balaa buntu tuuba tëje buntu tuub sëñ bu mag bi jàngale na ne
koo xam ne ci làmmiñam la defe woon bàkkaar bu mu nekk ba mënut a wax mu ne mu ngi tuub léegi amatul njariñ koo xam ne ci ay gëtam la doon defe bàkkaar bu mu nekk ba bët yi na fatuus muy soog a tàmbalee tuub déedéet koo xam ne ci ay yoxo la wala ci cër bu mu mën a doon ci yaram bi bu mu nekk ba tali dikk mu soog naan mi ngi tuub déedéet innama tawbatu ala allahi lilladina yacmaluna suua bi jahalatin summa yatuubuna min qarib fa ulaika yatubu llahu alayhim wa laysa tawbatu lilladina yacmaluna sayiati xata ida xadara ahadahum almawt qaala inni tubtu l-aan kon boog atum lëm fukki weer ak yaar ana nu nit di xame ne yàgg na luñ ko dig ne ko fekk fukki weer yaar lañ la ko jox te mënu koo ñàkk day mel ne fukki weer ak yaar fukki at ak yaar lay doon ci moom ana ku muy gaaw ci moom koo xam ne dañ ko ne fukki weer yaar moo ko dese wéree dem gi fukki weer yaar dong moo tee mu faatu kooku du ko xàmmee ak fukki minute ak ñaar kenn natt bi wut ne kuñ ne fii ak juróomi weer moo ko dese lu mu bëgg a dénkaan na ko dénkaane kenn natt bi wut waaw wala de ndax rëccu na wala rëccu ñëpp ku ne xam ne dana rëccu lu jeex kon boog ginnaaw ñi ngi mëneele yàlla mayoon nañu fukki weer ak yaar fekke nañu ko lu ñu nekkoon te du noona te ku ne mën na koo xam nit ki li muy nekk te du noona ni nga koy xamee mooy bëggut kenn ku mu jox cër di ko ca fekk sekkandoom di ko defee ci kanamam loo xam ne tey bu dee sëñ ba mu gën a fonk bu koy def da ku koy nëbb bëggut kenn gis ko di ko nettali ji ndax xam ne loolu jagul waaye ana lu jag mooy loo xam ne buy def ba ñun mu bett ko mu di ko def ba nit koo gis dem nettali ji ko loolu ku ne mën na koo xool ci ay mbiram fu muy teg tànk fu ne mën na ko jaa xam kon boog nañ gaaw fukki weer yaar yi kat moo nu yóbbu yawmal qiyaama duñ ko yëg nag waaye mi ngi mel ne ku toog ci luy daw ku toog ci ba nga saxaar bang bi jógewut fi mu toll fi mu toog moom waaye li mu dugg mooy daw nis tuuti ñoo wax ne ku jëm dëkk sangam agsi nañ bu ñuy àgg nag yàlla na suñu bagage yëpp daje suñuy loxo te bu mu doon bagage boo xam ne bii dañ koy yanu jàng-jangeek moom di ko nëbb ndax suñ bu mag bi muy leeral man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha lu tax ñu di jaar ak a jaaraat njàngale mu rëy daf caa nekk ku ne mën na ca xam boppam wala mu gis ku mu xam ku koy def daf ne man amila saalihan fa li nafsihi lu waay def boppam nee na fa li laam googu tax ñu mas ko ci mas ko getti suuf laam gi mooy waa ji mas ko suuf gi mooy jëf ja moo koy jariñoo waaye wa man asaa fa alayha nag genn mas ko suuf nekku ci lépp ci kaw la nekk mooy ku dem jamono ji ñu toll nga xam ne tool yi lu ci bari noppi na mu dem fas yéenee bay mbayum noor ba mu ñor mu jënd ca daamar war ko wala daaba fu mu jëm ak moom ci jëfam ju baax la war waaye nag nee na ku indi ci jabi lu ñuy nëbb mooy wa man asaa fa alayha loolee fu mu fanaani moo ko yàlla doon te gisuñu mu yenn ko ci boppam waaye xelam bi ci jóg te du bëgg ko xool jëm fa bu dee lu mu aj du bëgg ku teen ku ci jëm bu dee lu mu def ci ron la du bëgg ku yor na ko ron ku ci jëm kon boog dund adduna ko noonu lu gàtt la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla ne woon na ko bis topp tuma la dara aw nit jële nañ ci moom ñu wuutee wuute jële nañ ci moom fekke lu bare muy wax ne rabbi ighfir lii wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim waaye yàlla la ma waxoon rek inna fataxnaa laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima
ba ko yàlla waxee taxut mu teg ci ak laxasaayam daa tax mu gën koo dëgëral daana xëy du añ du reer du ndékki wala du ndékki du añ du reer noo ko ci waxee baax na moo ko waa këram waaye du tee bu nit ñi ne baas yàlla ku ne fas yéene tëri ñenn ñi gëmmentu ñenn ñi tëdd fañ doon ngoon nale nelaw fa danoon sojjat dana dem ba du mën a taxaw ndaxum xiif waaye day fexe ba dugal ci wetam yii loo xam ne dana mën a dëgër soxnaam ne ko waaw da nga gëmul yàlla wax am te la duy waaye xam gim xam coobare suñu borom ak kattanam koo xam ne fa'aalun lima yurid te ala kulli shay'in qadir yayoo na lu mu la jox nga nangu ko ak yaari yoxo te sant ko ca ne ko afala aku abdan shakura lii nii dama koy sant yàlla ndax defaluma ko lu jar loolu moo tax ñu bari dégg nañ ci moom muy wax ba tey rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim yàlla yow boroom yow buur bi boroom bi yàlla nag ma jéggal ndax yow kat fu waaye wuti ak njëggal ku waay di tuubal ku mën a doon dañ koy jay dañ koy nax waaye yaa ko yaayoo xoolal boobu waxeen waaye ana nun ñi nga xam ne xamaguñ ci li nekk lu doon dañuy tëdd ko jóg rek ak nelaw ak a yeewu rek dem a dem ba mu yàgg ñu ne lépp baax na nga faste say yox te ka la koy wax xamul ci boppam dara bokk yi nag kenn ci ñi nekkoon ak sëñ bu mag ñëw na ne ko moom daal daa dégg ñuy wax bàmmeel ak la ca aju ak gannaaw ba ragal na ko lool bëgg mu wax na dalam xelam mu ne ko mat na ko de ndax kuñ fa def day yaa koy fekke waaye dootu ñëw di la fekk si te lam fa yóbboon dong la fay dunde te fii ci àdduna ngay amee ci xaalis réew mii dem mu gën a bari fële waaye foofa lu fa waa yóbbu dana soxla lu ko gën a bari dara du fa doy yàlla nu yàlla wërsëgal saa su ne ñuy tuub tuub gu sell yàlla na nu yàlla musal ci tàggante yàlla na nu yàlla musal ci xol bu wow koŋ ba waraate mënatu ca dugg yàlla na nu yàlla musal ci def lu ñuy fàttaliku daaw ba ren te suñu xel du ci jóge suñu borom mi nga wax ak ñun ne ku fab tànkam teg ko ci taqwallah ba mu yàgg ba yàgg yàlla dana ko xamal te ko yàlla xam dootoo fàtte dana ko xamal ana lan moo tàqale dëgg ak neen dana ko wan fan la dëgg nekk ak fan la ak neen nekk dana leen xàmmee laajees na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama barab yooyu ñu war a ràññee ba xàmmee ba xam fa la dëgg nekk wala nekk fa nu ñu koy xame mu ne mooy foo xam ni fii boo fa demee fekk fa kañ fay fekk boo nekku surtout rek sam xel dem ci yàlla su waxee ci xam-xam nga dolli ko bu fekkoonte ne xam nga dara soo xamutoon dara da nga fa jëlee loo xam ne doo ko fàtte ba mukk te lay am njariñ ba faw waaye nag xam-xamam ba muy wax ca boobee jataay ku fa jóge bu dee ngoon la boo demee doo tala reer bu dee ak suba la bu fekkitoon nga ndékki doo tala ndékki sakkantuma ak tala añ sam xel danaan lapp ci àllaaxira loolu nag
moo mat a jàngat. da ngay dégg ñu naan njàngaleem sëriñ bi tee ñu koo defoon njàngulum sëriñ bi njàngulum sëriñ bi ndax sëriñ bi dafa bind ndénkaan lii ma doon jàng léegi woote na ca ña ñëw mu jox leen lam leen jox ëmbalu leen ko walla mu kornatal leen ko waaye dañ koo doxal ci kanamam ba mu ne nii da laa ko binde woon mu leen mën ngeen a dem muy ñaari étape jox leen ko ñu nafar ñu jàng ko ci kanamam ba mu doon lam bind mu ne leen dox leen ñu dox ay fan mu bett leen fekk leen fañ nekk ba xam ña nga ca waaw walla déet dénkaane bi moo nekk nii daf ne a'uuzu billahi min asheytaan arrajim mi ngi ñaan yàlla musal ko ci seytaane ba lii muy wax seytaane bañ caa am yoon mi ngi ñaan yàlla musal ko ci an nafsul amara bi suu xel moo xam ne lam lay xiir dara jëmu ca kër ñaan yàlla musal ko ci réer gi bànneex di yóbbe nit yàlla ñaan yàlla musal ko ci bewloo gi seytaane di bewloo nit ba mu fàtte yàlla ñaan mu musal ko ci pexe mi seytaane di jaare ci nit ki jaare ko ci àdduna ba dox digganteem ak yàlla wa min suui nafs wa min idlali lhawa wa min gururi ixwaai sheytaan wa min gururi dunia daan ne ki bind xaraf yi ku bind daa jàngulu ki bind xaraf yi digal na mbooleem ku koy tuddoo naan moom nga topp lii mu bind fii su ci jotee na ko nag tàmbalee jëfe fasaasa su ko jëfee fa alay fa lahum bu ñu ko jëfee fa lahum ku ko ci jëfee fa lahu ku ne xam na ne ak pay la wa amma man amana wa amila salihan fa lahu jazaawul xusna waaye nag ku ne ko sut xool ko ba xoolaat ko teg fee fa alay wa in imtasal ka amara katibu hadihi alxuruf jamia atbaa'ihi bi muraaati ma katabahu huna wa in imtasalu fa lahum wa illa fa alayhi man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha lam ca bind mooy yéen mbooleem ñiy wax ne man ñii ngeen topp tudd ca aw turu nit tudd ca wenn sant ku ca bëgg a bokk jëlal ku ca bëgg a génn na génn ku ca dugg te jëfe ko fa lahu ku ca génn fa alay mook càgg nee na déglu leen lii ma leen di wax waxuma ngeen déglu ko waaye ngeen dégg ko te su ngeen demee ngeen jëfe ko te xam na nag bis bu yàlla sàkk yàlla mën a dogal ma ñëw di xool ba xam nu ngeen def ak loola nee na bu leen wuutee mukk ci pas-pas ak ci jëf li shariatul mutahara tëral bu leen def lu sharia def lu wut mukk bu leen ko teg fu mu ko teg lu wut mukk doon nañ fàttalante ci ay bis yu néew lu wutale tahaara ak nadaafa tahaara moom la lislaam tudde ak catam ci tax lislaam mooy tahaara moom moo yanu lépp jaamu yàlla bu nit di def ki tahaar lay tege door a baax sëñ bi muy jàngale ci lenn ci ay téeréem mat na ñaar jëm ñett atteeb julli daf na julli yi juróom farata mooy loo xam ne kenn mënu ko defaaleel kenn donte am nay xaaj waaye farata ji ma tax di wax kenn mënu ko defal kenn nit mën naa baax lool laa biir lool julli tisbaar jot mu julli wàllam
bëgg a liqaamaat ñu ne ko looy def nii mooy dama julliwaale leen ñëpp ñu ne ko déedéet loolu digle wuñ ko loolu bokkut a sharia bokkut la suñ biir digle bi mu jàngalee atteb julli ba noppi daf ne laab nag moo julli ñëw bokk benn atte lim féetee kaw mooy ci kawam la julli di jaar door a jàll fa mu jëm idi salaatu la tatimu abada illa biha wujubuha qatan bada lépp loo xam ne bu amul lii du mën a sotti loolee mënu caa ñàkk mu ne bu leen wuuteeg shariatul mutahara mukk su ngeen ca saxee ba sax ca lu ngeen ci mën a boole ci xaqiqa ngeen boole ana shariatu al mutahara al xaqiqa nu ñu koy déggee ci suñu waxin mooy ku dëkk ci réew mi rek te amoon xel xam na gupp mooy fóot day am tooyal ba yër yépp tooy fekk ber nañ yi weex ak yi am yeneen melokaan suñ noppee rek daal di def la koy xëbal daal di koy gupp fete ko suñ ko fetee ba mu set ñu lengali ko door koo weer loolu mooy sharia loolu mooy yoon loolu moom kenn kuy fóot ku koy teg ku nar a fóot ku mën a teg amul waaye nag boowee am na ci yoo xam ne bu ko neexee mu fudd ko paase ko am na ci yoo xam ne bu ko neexee du ko fudd waaye mënut a ñàkk jaar ci tooyal gu fete ak yalante daal di fóot daal di weer moo ñaar su ngeen tegee seen tànk ci sharia fas leen yéenee wuuteeg moom lu tor ne tarfata ayn mooy xef ak xeppi su ngeen ko dundee ba dund ko lu ngeen ca mën a boole ci xaqiqa ngeen tàmbali koo jëfe ndax dana yomb ci yéen balaa kenn pentiir day tabax ba noppi baraax wala li ñuy def fii balaa kenn karal day fekk mu tabax ba noppi daan ne shariatul mutahara nag boo ko bëggee xam mooy al imaanu bi tawxid gëm yàlla ju wóor wéetal yàlla def ko muy kenn ci lépp daal di koy feeñale al islaam bil furuu al fiqhiya doo seet nam la juboo ak nam la soobe ki muy waxal daal moo ko xam ne am na iman bi tawxid am islam bil furuu al fiqhiya di jàpp bu fekkee jàpp am na lu ko war a jiitu muy cangaay mu sangu bu njàpp ma baaxee ci biir cangaay la mu soog a taxawal ba ponk yépp ma bu waree aji su waree bu war a ko ñëwee mu woor ko su liggéeyee ba am lu génne asaka mu génne ko ak niyatul xayr diggante yooyu lu baax lu ne lu ca maa def mu def ko ca mais loolu mooy asharatul mutahara bi ma tayassara lakum min alxaqiqati almunawwara nag mooy weesu na étape bee desu ko weesu waaye miin na ko ba ay cëram yëpp tàmm ko ak xolam nangu koo def ba ñépp xam ko ci moom xam ne kii moom waxtu julli wu nekk bala moo am jàmm daa julli ci ba dikk du tal ay wax su dee yor bitig sax day tëj bitig ba métier moom la yor da koy tëj bàyyi dem julli ci ba dikk su ko tàmmee ba tàmm ko day mujj na jàkk digganteem ak borom lu muy yëkkati yàllaay tax lu muy teg yàllaay tax moo tax mu ne imtisaal topp ndigal boobu mu wax mooy fi'lul waajibaat junj naa ko léegi mooy farata yi masal ko sëkk am na beneen borom xam-xam bu bind di wax àtte yi juróomi àtte yi nga xam ne ci lislaam sukkandiku du ne mu dóor ko ci am néeg ba mu agsee ci waajib daal ne fa waajibun laa yaqbalu nafya bi xaal wa ma aba thubuta aqlanil mahal nee na imtisaal nag mooy def waajibaat yëpp farata yëpp nga di ko taxaw ci lu wér teg ca sunna ya muy mën duubaat
bu demee ba def yooyu ba jaanam wàcc lu ko ci wuutoon ba xam jag naam déet mu yéwénal ko ci mu baaxaati bu dee koor ga léeg-léeg mu toog ba yàgg rek mu woor ay fan su dee asaka amagul mu génne asaka waaye léeg-léeg mu ne texeet ci àllam jox ñi nga xam ne soxla nañ ko su dee aji makka te amagul alal aji makka muy def léeg-léeg mu umra ji yu baax yi bari na lu ci ne am na naafila bi lu jeex waaye nag nee na kii topp ndigal daa am lu ñu ko tere dañ koo tere digal ko liñ koy tere mooy moom mii nga xam ne moom la topp tamit wax ak moom lim ko tere mooy jépp jëf joo xam ne yàlla da koo tere muy lu ndaw wala muy lu rëy lu feeñ ak lu nëbb saa bu demee bëgg ko bëgg a laaj na fàttaliku ba xam mi ngi bokk ñi ànd ak sëñ bi waaw wala déet ak ñi ko topp waaw wala déet su dul noona mu ne teg tànkam fa saasa ne lii kat sëñ bi daf ma ko tere woon ca bataaxalam boobee xaraam na bu ko xasee ba xam mu fas yéene dutu jege foofu mu am na lu yàlla tere ci alxuraan néew bu leen ko def waaye dane bu leen ko jege daa ñàkkam nag wërale ko ne bu leen def bu leen jege ñàkk kon li ci biir taxul ñu wax sib nañ ko cala da nga dégg ko dañ koo sib rek sib mooy lan mooy ko soloon tey ji cuub gu rafet ñépp di ko yéem ñu toqal ca as eau de javel mu xool ko ne amul solo léegi tey mu tàmbali caa feeñ ku nanguwut a génn dañ koo sib dong bu yàggee mu dugg ci lu xaram ndax ñoo bokk kër xaram mooy borom këru sib nañ ko donte doguwuñ ca tere ga niñ dogoo ci tere lu xaraam ba di ko teg am ak pay bu metti wala mu jël acide wis ca rek ne amul solo kay moom day sob couleur waaye kii day bënn yére te bu dee ko xay dëgg moom yére yu bënn moom du ko nangoo solo da koy summi saat wala mu may ko soxla kam koy mayit su amee xel ne moom du ko soxla waaye lam ko tëjee nag moom mat a dawal yaram yépp biib sax ñu ne ko jàkk ne bu leen wuteeg sharia bu ngeen demee ba ca biir ba tàmm ko ngeen teg seen tànk nag ci xaqiiqa lu ci nekk ci yooyu am na ab yax ci alxuraan iman bi tawxid moo yaa ayuha alladina aminu billahi wa rasulihi ba aaya ba ak waaye al islaamit yaa ayuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafatan silmi foofu lislaam dafay tekki lépp ngay jël waaye bi mu mujjee ñu tudde ko xaqiiqa mooy al ixsaan wa axsinu la ko gën a firi laata sëñ bi di bind mooy xadiisu Omar boobu siiw lool ba jëm mu ñëwee joo xam ne miinuñu ko ci gox bii ñu dëkk waxuma laa dëkk bi kon day mel ne fasar la jóge waaye gisuñ ci moom mel màndarga muy waree ne kii daa tukki lu yàgg mbubbam faggut rasu mu sañ lool ñëw ba fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu toog moom mu fat bëti woo moom yooyu teg ko ba mu sës rëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fab ay yoxoom teg ko ci kaw penkub yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama ba nga wax ma lan mooy iman dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne al iman mooy an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadari xayrihi wa sharrihi mooy iman mu ne ko al islam mooy al islaamu an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima alsalata wa tuti zakata wa tasuma ramadana wa taxujja al bayt mu ne ko lan mooy ixsaan nag mu ne ko an taabud allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak mooy li sëriñ bi bind nee na mboolem koo xam ne da nga koo topp bëgg mu limaale la ëllëg
ëllëg boo ko nuyoo mu xam la tegal sa tànk sharia bu laab bii boo ko tàmmee ba tàmm ko dem tegaat sa beneen tànk ba ci xaqiqa te bañ leen a tegg ñoom ñaar fa inna amaamakum maa daakum ila sam'i ma naadaytukum ilayhi wa qabulihi na ngeen xam ne nag des na tuuti ci kanam am na ko jóge na fa mu jóge jëm si ci yéen te du teggi yéen ñii lu ngeen gën a dox jëm ca moom bala yàgg ngeen daje mooy lan dee barsax bis penc su boobaa ñu joxe nit ki fa muy dugg yàlla doon fa nu gënal waaye loolu fii lañ koy fàggoo moo tax mu wax fii ne yow mii ma topp bu ñu la laajee noo tudd nga wax ko ñu ne loo doon lu dul aw turu kese kese nga ne murid la nañ déglu sëñ bi wax yii mu wax ni daa metti teg sa tànk ci sharia doo wuuteeg moom ci dara su yàggee nga teg ko ci xaqiqa doo wuuteeg moom dara di jaamu yàlla mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom mel ni sëñ bi woowoon la tey dalal kees gi laa bëgg nga leeñ ko lay ko maasale ba noppi toog fa li ngay jëkk def mooy fexe ba pënd du jëm ci moom nga dem nag ba yemale ko moom mi la ko sant ma nga fa toog ak toogu fa mais loolu mooy échec mu mel ni day metti nag mu ne waaw dana metti de waaye nag bakkan mooy dox diggante nit ak loola adduna seytaane ak bànneex da ngay fexe ba daan sa bakkan jëflanteeg moom ba jàggi ko ru nargan ko adim jihaad an nafsi ya murid fa innahu sabilu ma turid man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida nee na saxal dàkk boo bëggee jëfe ndigal ci daanan teg sa bakkan bu mu la digal mukk nga def bu mu la tere mukk nga bàyyi ku jéemuta daanan teg bakkanam kat ba jàgg ko nargan ko ci suuf xëlam ko koloj ko du jariñu fii du jariñu fële wa kullu ma lillahi jalla turika fa innahu naxju xaraam min sulika lépp lu yàlla tere nga bàyyi ko te yàlla tax nee na su boobaa wan nga gannaaw mbedd mu mag ma jëm ci lu xaraam waaye su fekkee li yàlla tere yaa ngi wetal ca wet ga di wut aw lay bu yàggee nga ne dagaj ci mbeddum moo xam ne bu ñu la nekk ko moom leen xaraama ko moom te bu yàggee nga dugg këram waaye wa kullu ma li wajhi qad uxida fa innahu ka waajibin qad ixtada kon boog sëriñ bi ànd ak moom yombut neexut daa metti xool leer ak dundam bu ñu la ko nettilee ñaata at la ca dund li ñuy dund noonu muy niru lu neex koo xam ne ba mu jógee ca daara ja ku jógee daara ja diggante ba mu fiy toog ci dëkk bi ñu war ko yóbbuwaat jeneen daara mu war a jàngi xam-xam wala mu war a jàng leneen caaca mbul lay liggéey ci lay xame mbedd yi ci lay xame gaa yi jutu saa jaar déedéet ba mu ca waree jaar la dugg ci coono yi mu dugg ndax da doon bañ la gaa yi doon bëgg di bëgg loolu la gaa yi doon bañ kon bokk ànd ak moom yombut de neexuti moo tax mu ne bu leen adduna wor mukk te seytaane day wor bi ci adduna wan ko loo xam ne nam ko misaale woon ci jigéen ju màggat sol lu rafet nit ki xëy topp ko saa bu ko jegee mu yokkaat ay jéegoom bu dawee mu daw bu waaxoo mu waaxu bu taxawee mu taxaw ba jant bi sox mu muri la muuroo woon màggat bu xubutu lam daw ci suba ak léegi fu mu mujj fenn dana ko jaare ci bànneex dana ko jaare ci alal
dana ko jaare fu bare bari foo xam ne nit ki dem ba fàtte boromam fàtte digganteem borom moo tax xadis boobu ko doon jàng léegi ci suñ jamono mooy xadaraat yi daf lañ tudde xadara nasul xadis mooy ya rasulallahi ayu julasaina xayru qaala man dakarakum allaha ru'yatuhu wa zaada fi ilmikum mantiquhu wa dakkarakum bil axirati ilmuhu kon boog bépp xadara boo xamee boo fa demee sa xel du dem ci yàlla lañ fay wax doo ci jële dara lu may kaf ak ree doo fa xalaat dara ci àllaaxira adduna rek dafay xalaat tuxoo fa gënu cib xadara yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin